allah ndax bërëb a ngi nii boo xam ni dafa am tàmbali waaye amul fu muy jeexee xanaa àdduna jeex ndax bunta ngi nii boo xam ni du mos a yomb nag ndax lu tax du yomb mooy ñi ñu bëgg a waxtaanee bëgg ci def ay leeral ba kenn ku nekk xam ban poste nga taxaw ndax loolu mooy li nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaanee tey ndax it xam nga doomu adama bu ñu ñëw ci àdduna dafa am lu nekkoon mission yàlla subhanahu wa taala dafa bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ko maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jaamu yàlla googu nag la ñu bëgg a waxtaane tey naka la ñu koy defee ndax tool balaa nga ciy ji dañ koy ruuj ba mu set loolu lañ bëgg a waxtaane bi isnillahi taala ndax it gis nga bi yàlla waxee nañu nekk muslim maanaam nañu nekk julit maanaam julit nag dafa am ay xam-xam yu daje ci moom mu topp ko ngir mun a nekk julit parce que même bu dajee ci yow te toppaloo ko wala benn manqué ci da ngay mel ni macha allah numéro téléphone bu matul bi mu nee nañu nekk muslim ñu bëgg a tàggat jaamu yàlla yi ci def leen muslim li ñu leen di njëkk a xamal mooy dañu leen di fàttali seen bopp ci ni jaamu yàlla moo waraloon yàlla subhanahu wa taala moom mu amal jaamu yàlla googu nag lan moo ci jiitu moom mooy kennal yàlla subhanahu wa taala wéetal borom bi tabaraka wa taala ba nga xam ne doo ko bokkaale ak dara ngir baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ndax foofu nag boo ko baaxlee rek yàlla moo lay tegal boppam ci yoonu siraatal mustaqim ci boo nekkee ci diine islam loolu la ñuy waxtaane fii tey ndax leçon yu njëkk yi mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala kennal yàlla subhanahu wa taala ba ca topp moom mooy sellal mooy nga settantal li ngay def ndax mën nga ci am bàkkaar wala ndax mën nga ci am yiw ba ca des mooy ñu xamal luy laat ak lan moo waral ngay laatlu ak lan mooy sobe loolu dañ ko war a xamle bu baax ndax sobe moom ci biir lay génne salte moo nekk ci biti sobe manewu xayta wala nga sunguwaay nga tur ndox wala tëtt wala traite yu demee noonu yooyu mooy sobe yooyu nag ndox kese maanaam moo koy setal loolu nag boo ko xamalee jaam bi ñëwal ko ci setal ci wàllu liggéey ndax liggéey dafa am ñaari bunt dafa am koo xam ne ci sobe lay liggéey ak koo xam ne liggéeyul ci loolu ñoom ñaar bokk ni nu ñuy waaje seen diine pour pratiquer ko lu mel ni julli jàng alquran ak jaamu yàlla bu mën a doon nga daal gis ne kon ak doxalin bu dagan waaw doxalin bu dagan loolu la incha allah ba ca des nag mooy koo xam ni da ngeen a bokk yoon wi te waru leen a ànd jaamu yàlla kan moo ci jiitu maanaam mooy ki ñuy wax musrik nag moom day nekk ci diine wala mu jàng ba di ar wala ñu waar ko ba mu waaroo waaye ànd ak di bokkaale boromam fas yéene cee lan ba keroog muy dee nga xam ne nangoo dellu gannaaw kooku nag ni muy tëlee ci boromam day mel ne portal bu abonné am crédit wante amul réseau kooku moom noonu lay mel jaamu yàlla boobu noonu lay mel day mel ne portal boo xam ne daal ni ma la ko mën a misaale dafay abonné am crédit waaye amul réseau maanaam tuub nga jàng nga waaye nag da ngay bokkaale sa borom boo ci nekkoon ak jaamu yàlla boo mën a def du mën a jàll ngir baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy sàkku ndimbal bu dee wax jooju lu wér la yàlla moo lay teg ci yoonu siraatal mustaqim nga daal di gis ne kon yii boo bëggee defar jaamu yàlla bi ngir mu nekk jullit maanaam yii ngay def ay leeral ci bopp bi loolu mooy li am nga daal di gis ne kon nag am na keneen koo xam ni moom la ñuy wax muslimu musrik moom day nekk muslim boo xam ne day maslaa digganteem ak musrik loolu la incha allah ànd ak ñoom di jaamu yàlla ànd ak ñoom di maylante ànd ak ñoom daal ci jaamu yàlla ci gàttal jaamu yàlla nag dafa bëri ay variété bëri ay façon loolu la incha allah ànd ak moom di jaamu yàlla loolu nag dafa araam ndax ki nga xam ne xam nga ni moom bokkaalekat la wala njabarkat la ngay nangu mu lay jiite wala ngeen di bokk ay sàppe di julli kooku da ngay weddi aaya 193 bi nekk suratul Baqara wa qatilu hatta laa takuuna fitnatun wa yakuuna diinu lillah fa in taxawu falaa udwaana illaa alaa zaalimiin moom aaya boobu lay weddi alquran nag boo ci weddee benn aaya rek weddi nga alquran yëpp da ngay daanu ci kooku loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. waaleykum salaam wa rahmatulah Cheikh Aliou loolu la incha allah alhamdulilah benn aaya rek boo ko weddee ci alquran
maanaam weddi nga alquran lépp xam nga loolu alquran dafa mel ni jëmm ci taxaw jëmm ji nag boo jëloon baaraam bi gën a tuuti nga ñëw képp ko ci eto seere ba mu dëgër borom fa la lay xaar de wala ñu dem ren alquran noonu la mel moo tax yàlla mu ne jëlal lépp wala nga bàyyi lépp mu ngi noonu incha allah waaye gëm li bàyyi li doo jàll loolu doo jàll loolu moo tax mu jar a leeral loolu mooy li nga am moo ci nekk muslim mooy borom ñaari tur yi moo gën a gis nga est-ce que xam nga ni ñoom booy seet ñoom bëri nañu lool muslim gi bëri nañu waaye muslimu musrik bëri na lool jaamu yàlla la